Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Anas ibn Malik nee na keroog ca xare Uhud bañ jamee yonent bi ba mu daanu ci kàmb gi yuuxu yi daal di jib ñu ne yonent bi rey nañ ko yonent bi rey nañ ko ba waa Medina jotee ci yuuxu yooyu ndeysaan dafa am soxna su bàyyeekoo Medina daw wutal si xare bi soxna si ba mu ñëwee mu xuus ci biir nit ñi di laajte yonent bi am ñu ko ne diw rey nañ sa borom kër rey nañ sa doom rey nañ sa mbokk mu góor maanaam sa frère mu ne baax na yonent bi laa bëgg xam ci lan la nekk wan leen ma yonent bi mu daal di xuus ndeysaan di laajte yonent bi ñu ne ko bi xayr yaa umma fulaan huwa bi hamdilillah kama tuhibbiin yonent bi mu ngi ci jàmm comme ni nga ko bëggee mu ngi sant yàlla mu ne déedéet arunihi hatta anzura ilayhi wan leen ma ko ba ma gis ko ma xool ko ma door a gëm ne mu ngi ci jàmm ndeysaan ñi daal di koy joxoñ yonent bi mu gis yonent bi ba mu gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di sant yàlla mu ne kullu musibatin ba'daka jalal yaani hayyinun yasirun mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam keneen ku dut yow buñ ko faatee garaawut mun nañ ne mbir mi lu woyof la yow kay sok faat wala ñu rey la loolooy lu diis subhanallah allahu akbar mbokk yaa ngi imaginer soxna si rey nañ borom këram rey nañ doomam rey nañ mbokkam mu góor mais nee na loolu yëpp garaawul yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom na nekk ci jàmm rek lii moo dëppoog li yonent bi wax ni kenn ci yéen ngëmam du mat lu dul ni maa ko gënal boppam gënal ko ndeyam ak baayam gënal ko ay doomam fekk sa mbëggeel ak sa mahabba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa cofeel ci yonent bi àggut fii yëgal ni sa ngëm des na ndax mbokk sa mbëggeel àgg na fii ci yonent bi ndax man sama mbëggeel àgg na fii ci yonent bi ndax ñun suñu mbëggeel àgg na fii ci yonent bi subhanallah xoola soxna si rey nañ daanaka mën nga ne rey nañ ay mbokkam ñu ko gën a jege waajur sa frère sa doom ku ne xam na ni ñii ñu jege lañ ci nit ki waaye nee na lii yëpp garaawut ngal la nañ peese suñ bopp ci saxaaba yi ak saxaabiyaat yi xool ndax niñ fonke woon yonent bi ak li leen yonent bi jaraloon ndax ñun yonent bi jaral nañ loolu subhanallah wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.